أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu leen di nuyu baax a baax di leen jox seen ziar di nuyu ñi siifar sit bi yëpp di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal muhammadul xayru xalqillah di wax ne allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. suñu buntu si ahmad bamba radiallahu taala anhu di ñaan yàlla suñu borom dolli ay ngërëmam ak i xéwalam mu sax lool baawaan ba ci xalifa bi muy suñ muntaxa ginnaaw loolu njabootu maam Cheikh Issa Diène gi yëpp rek di ko jiital ci sëriñ Abdou Latif Diène. ñii waxtaanee ci lu jëm tey ci wàllum ñaan waxtu yi nga xam si ni yàlla suñu borom daf ci nangu ñaan ndax kat moo ne boo leen ma wooyee rek ma wuyu leen. amaa sax mën nañ leeral ni yàlla suñu borom moom heure yëpp rek heure ñaan la mooy koo xam si ni moom mooy ko amul bunt maam woo ma rek ma wuyu la parce que boo bëggoon woo am ministre wala ab kilifa lu mu rëy rëy dañ ne hey yow xanaa da ngaa dof heure bii ngay woo sëñ bi. waaye nag teewul nag am na ay heure yoo xam si ni da jaam bi mën na ci tawasul wakkirlu ci heure yoo xam si heure yi nungu ñaan la yoo xam si ñu ëpp ci borom xam-xam yi nungu nañ ko. bismillah ci lañ bëgg a waxtaanee tey heure yi nga xam si ni daal heure yi barkeel la ci ñaan yàlla suñu borom ñu ëpp ci nit ñi ne képp ku ci ñaan yàlla suñu borom doon na ci nungu sa ñaan incha allah rabbi taala. waaw ñaan nag am na ay teggin mooy jàpp ba sell toog jàkkaarloo penku wala nga julli ñaari raaka pare dookaa tàmbali. waaw bëgg nañ kii ñaan teewlu li muy ñaan it. waaw xam naa ñu bëgg ñëw ci waxtu yi rek première waxtu yi njëkk a wax mooy bokk na ci waxtu yi nga xam si ni gaaw na lool ci nungu ñaan di tàmbalee 3 heures du matin ba 8 heures bokk na ci heure yooyu heure yi baax la waxtu njël ba tey it bokk na ci waxtu yi nga xam si waxtu yi nungu ñaan la. jàmm bi jar na heure bu amee aajo mu bàyyi ba guddi suuf sedd guy mu jóg jàkkaarloo ak boroomam ñaan yàlla. waaw rawatina mu ñaan lu jëm ci xolam moom loolu moom ñëpp ci borom xam-xam yi nungu nañ ni maam ñaan googu du ñaan guy taxaw. ba tey it bokk na ci jàmm bi bu amee ay aajo yu ko jaaxal lool mu ni lu mel ni dimanche fajar teel gaaw na ci nungu ñaan. altine yor gaaw na ci nungu ñaan. talaata azawal mooy bu jant bi génn noonu rek gaaw na ci nungu ñaan waxtu nungu ñaan la. àllarba tisbaar waxtu nungu ñaan la. yowmul alxamis diggante tisbaar ak takkusaan bokk na ci waxtu nungu ñaan yi ba tey. aljuma gannaaw takkusaan ak gannaaw gee ak gannaaw timis bokk astaghfirullah ajjuma gannaaw takkusaan ak gannaaw timis bokk na ci waxtu yi nga xam si ni waxtu yi ñuy nangoo ñaanu doomu aadama la. waaw doomu aadama bi it buy ñaan mën naa jàpp ba sell toog bank ay tànkam julli ñaari rakka jàkkaarloog yàlla suñu borom ñaan ko aajoom bokk na ci heure yooyu ñu leen wax. waaw mel ni it boobaa dana am ñeneen ñu laaj ci xanaa am na yu ci gën a gaaw waaye bii di xam naa doo nga daale yee koy gën a mën moom wala it nga xool koo xam si jàpp nga ni kii ku sell la te mën na la kaa defal nga def loo ko waaw mën na kaa def ci heure yooyu ba tey heure yi baax la ko am aajo ju ko jaaxal daal Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu muxtaara lahu nee na ku am aajo jàng ñeent fukki yaasin tibb lay def aajo jox ko. waaw yi loo ko yen rek àttanu ko maam aajo jooju mu ne loo ko yen àttanu ko. waaw aajo jooju moom day faju incha allah. bokk na ci it xasida ak rahmaanu rahim muy rabbi bi ma yasrahu ku ko jàng 41 fois gaaw na lool ci faj xaajo. ba tey sopp nañ ci doomu aadama bi bu amee aajo bu ko neexee lépp lu muy def rek muy def astaghfirullah ak salaatu ala nabi. astaghfirullah nag mu ngi koy def ci limu xafaar mooy 1181. waaw ndax it boo xoolee xayin gi moom 900 la faa gi 80 la alif gi mooy alif googu noonu topp ci faa gi benn la ra 200 la boo ko adatee boo ko xisaab boo ko boolee daf lay jox 1181. bu defee astaghfirullah ci lim boobu it mu teg ca salaatu ala nabi adadu mujjib maam limu mujjib la koy def bi maanaam limu mujjib boobu mooy jàpp 55 ndax mim gi 40 la
jim tura la yaa 10 la ba 2 la boo ko boolee daf lay jox 55 xam la kulla amalin ci lépp loo xam si daf koy jëf rek sopp nañ ci mu def loolu ndax doomu aadama bi kat sopp nañ bala moo def dara mu jéggal yàlla suñu borom ba pare bu xamee ni kat te yàlla suñu borom moo ne boo ma jéggaloo ma jéggal leen waaw ndax moo ne hey yéen sama jaam ñi rek daw leen wut si ma nga dégg mu ne yaa ibaadi innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar wa ana axfiru zunuba jamian fastaxfiruni axfir lakum hey yéen sama jaam ñi man damay jéggale mboolem bàkkaar yépp kaay leen xam nga kii nii jiite lii moom du jéggale lii nee na moom lii mënu ko baale waaye yàlla nee na man lépp laay jéggale bu leen naagu bëccëg bu leen naagu guddi mboolem bàkkaar yi laay jéggal kon nag bu leen ma jéggaloo rek ma jéggal leen jéggalu leen ma jéggal leen allahu akbar mbokk yi kon nga xam ni kon boo jéggaloo yàlla suñu borom ci gën ngaa tuubub jéggalu di bàyyi xel baatu astaghfirullah gi di wax ni maa ngi sàkkoo jéggalu sama borom di xalaat ni yow yaa ngi tuub sa bàkkaar yi di ko xalaat nga jugee ci loolu dem ci salaatu ala nabi salaatul fatiha mooy allahuma salli ala sayidina muhammadin fatiha lima uxliqa wal xaatim lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaari alazim nga def ko adadu mujib muy 55 lim bu baax la ci képp koo xam si ni am na lu mu bëgg a def mu bëgg a ñaan wala it mu bëgg a tàmbali dara bëgg a ñaanal kenn wala mu bëgg a defal kenn dara baax na ci loolu lim boobu mu def ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi tuub baax a baax di ñaan lépp luñ ci dégg rek yàlla nañ ci yàlla suñu borom defal dégg ak topp lépp luñ ci wax yàlla suñu borom defal dégg ak topp waaw defuñ ko dara ngir lu rek doomu aadama yi jëriñoo ko waaw te ñu ci sàkkuñ ci lenn it ngeen wooñu ci sàkkuñ ci sax ngeen kontaan ci ñun lenn rek lañ sàkku ci yéen mooy ngeen ñaanal ci ngërëmaane yàlla ak taqwallah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah lépp lu ci jub rek baaxul yàlla waaye lépp lu ci dëng suñu matadi ak suñu xeebu ak xam gi nga xam si xam nañ lott nañ suñu lott te yàlla suñu borom moo ñu bind ci ñàkk a mat wasalaamaaleykum wa rahmatullah